li na ji nga yéen Macky Sall dañ ko war a traduire ci trahison internationale ndax Macky Sall li mu def bu ko Laay Wàdd defoon foog naa ne Macky doo jot ci nguur bi léegi yéen tuuxi doon yooyu yëpp Macky Sall def yéen dara intéressé wu leen yéen seen yoon newul ci sénégalais yi nga xam te ne mënuñu am extrait de naissance yéen seen dara intéressé wu leen ci guinéen yi nga xam te ne ñenn ñi sax ay terroriste laa leen di woowe ah parce que Macky Sall yéen xamoo leen ñan la jox suñu carte d'identité xamoo leen ndax ñooñu am nañu pistolet jàpp nañ fi ay guinéen ñuy làkk ay guinéen ñu jàpp di gor nit yi di agressé nit yi violeurs yi ñuy jël trafic d'organes ñooñu ñëpp xam ñu ban xeetu nit la Macky Sall dem importé ci biir dëkk bi ah insécurité boobu yëpp Macky Sall indi ko fi yéen loolu yitteelu leen de déedéet waaw suñu terrain lii suñu terrain lële yéen seen terrain bu dee yéen am ngeen kayit seen lépp leer na xam nga kayit yi fan lañ koy toppatoo maire yi impôt yi domaine Naby Vision du buntu kër Sonko lañ koy toppatoo Sonko premier ministre du Sénégal la ah jëluñu ko pour mu laab sénégalais yëpp jëluñu ko pour mu raxas duusu sénégalais yëpp jëluñu ko pour mu raxas këru sénégalais yëpp dañ ko jël pour mu defar Sénégal dans l'ensemble le lieu public bi nga xam te ne ñëpp moom la ñu bokk loolu la ñëw pour defar léegi nag boo leen fi dof-doflu ba continuer seen ñaxtu dof yi ah lacrymogène yaa ngi seen place jeexagul Macky Sall prévoir woon na ay lacrymogène yoo xam te ne dina couvrir 3e mandat bi bu fekkente ne desoo leen seen place yéen waa APR nervi Macky Sall yi ñu ngi fi te ñun xam nañu naka la Macky Sall doon recruter ay nervi ay ponkalum nit yoo xam te ne boo leen fayee 35000 ne leen dem leen ngàddal ma diw ñu ngàdd ko ñu ngi fi léegi ji nga loolu yëpp fi am ah boo leen foogee ne loolu dañ ko jël réserve boobu noonu teg ko noonu rek di ko xool ndax ngeen seen bopp continuer de faire le pont ji nga boo leen continuer nii dinañ leen ngàdd dinañ leen tëj kaso dinañ leen torturer te yéen doo leen jooy droit de l'homme rëbës moom doo leen jooy condition de rëbës parce que rëbës bi Macky Sall nekkee yéen waa APR yéen a ne woon Macky Sall am na droit rey ndax président la am na droit dóore am na droit tëjee léegi nag Sonko ak Diomaye am nañu droit rey am nañu droit tëjee am nañu droit dóore mooy droit ya ngeen joxoon Macky Sall moom la ñu transféré pour Sonko kon léegi vous avez intérêt ngeen yaru par la force ku fi yaruwul ñu noq la un point c'est tout ku fi yarul ñu ñeef la ci kaso bi ku fi def le con ak di fi agressé ñu def la peine de mort rey la dëkk bi am jàmm léegi nag man damay geerax yéen xamoon ngeen ne bu Sonko nekkee premier ministre Diomaye nekk président dee ngeen xamoon ngeen ne duma leen rate yéena xamoon ngeen ne mama du leen mosa rate bu may rate parce que man bu ñu nee ku ma gën a jib ci Sénégal ma ne la waa APR dinañ leen nokk seen jigéen yi nangu seen i perruque comme ni ko Macky Sall doon defee rek ñun Macky Sall moo jàngal leçon bi pendant 12 ans Macky Sall war nañu nu ñuy traité opposant leçon yu ñu nar a récité yëpp kenn jàngaluñu ko noonu lu dul Macky Sall Macky Sall li mu ñu jàngaloon yëpp ngeen koy applaudir ne ko c'est bien ah xam nga lu ñuy def yéen lañ koy appliqué di nga statut de la liberté bi yii di feeñ sama ginnaaw bañ ko doon def defuñu ko woon pour ay con yu mel ni APR kon fii da ngeen fi ñëw ñaxtu ba sonn doo leen mos am lu leen neex dégg ngeen parce que ñun lépp la ñuy verrouiller di ngeen supporter di ngeen supporter pouvoir pendant 200 ans mooy yéen dootoo leen mos a gis lumière pouvoir seeni sëtaat ba 5 générations de APR doo leen xamante lan moom dootoo leen gutati li ñuy naan nguur dootoo leen ko mos a guti le goût de nguur da ngeen koy dégg ci ñeneen ñi rek mais yéen dootoo leen mos a ñamati nguur léegi nag sama genre yi dañu am seen jot parce que lan am nañu liggéey boo xam te ne may na leen temps boo xam te ne comme yéen da ngeen bëri ay góor yu ñàkk fayda ñu mel ni Californie ñàkk fayda góor yu woddu sër comme ñun boo leen ñëwee ñu peeloo du yéen ak Sonko de déedéet yéen ak ñun jigéen ñi nekk biir Pastef ñi nga xam te ne sax amuñu fonction ñu man sama ñàkk fonction bi xam nga lu ma ci gën a neex mooy dinaa am temps di pello yéen parce que tey sax Sonko moo fi faloon benn affaire même mbindaan moo fi faloon sax du ma intal parce que tam may nekk à l'heure di wàcc à l'heure yéen Sonko moo leen nattu boo ma nee Macky maam du bokk ci benn pouvoir na toog fii di leen toroxal boobu ngeen toroxee yéen waa APR mooy dinañ leen non laisse tomber man seen première manifestation mun ngeen ma def invité d'honneur
su ma ñëwee ba wax leen seen bopp billaahi doo leen ñaareel beneen manifestation ba pare da ngeen ñëw di manifester fii ñun ñu dem jour bi même jour bi ñu dem demander autorisation de manifester taxaw ci el bi naan Sonko Diomaye Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko loolu lañ leen di ñamal ah da ngeen rus parce que xam naa ne instant bi boo leen sañoon Sonko du doon Diomaye Diomaye du doon Sonko yàlla dafa def ne Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko mooy double président lañ leen indil xam na ngeen naan waaw Macky Sall genn wàll yàlla la yàlla moo jël xaf bi ñu naa dañoo jël yàlla dafa jël xaf bi diviser ko multiplier ko en 2 ah muy Sonko mooy Diomaye billaahi di ngeen ñam affaire xam nga góor ni sax ah ñama góor ni seen douleur après di ngeen ñam di ngeen ñam opposition ba nga xamante ne yéen ah buñ la commencé nañu leen ñamal opposition da ngeen ci am reer ndékki ah goûter yéen ah opposition di ngeen ci am tous les jours añ reer ndékki yéen ah di ngeen ñam opposition ban di ngeen dugg fu nekk di ngeen ko jaar ah te dëkk bi kenn ko taal ku fi jóg naan dafay def attentat wala dafay rey Sonko dañ koy rey peine de mort la ñu war a jëlaat encore instauré ko képp kuy def le con dans ce pays là ah Sonko régler sa problème dinañ leen di ngeen doon ay nit par la force ñu nga góor yi fa toog rag ba mel ni Suzanne Camara billaahi rag mel ni ku jóge Somalie ah yow ah bu la Sonko bu xola buñ la jàppee billaahi di nga sa jabar dina la toggal fondé tous les jours parce que am yi commencé gonfler ah nga dem wuti ji liggéey parce que yow comprendre roogo ne ah toog muy dox jeex na vous n'avez pas compris mais yéen ñi ràgg yëpp billaahi bu ma doon seen jabar ma commencé toggal leen fondé ngeen préparé dem wuti ji liggéey moo gën ngeen fi toog naan waa Sonko mënul yéen da ngeen naa mën yéen looy mën lan la Macky Sall mën lan la Macky Sall mën jàtt Macky Sall mënul dara léegi yéen nee ngeen yéen waa APR da ngeen di joxe ay leçon de morale di nga jabaru Diomaye sëgëm yéen Marème Faye Sall bi ngeen doon lambar tous les jours ci ginnaaw jabaru Diomaye ñoo ko gën a jàng ñoo ko dàq gën koo jeune ëpp ko endurance ëpp ko classe yéen dañu leen indil ñaari jeeg yoo xam te dañoo am classe dañu jël teg leen kaw pale bi ñu remplacer Marème Baras dina bu fekkee ne ngeen foog ne ñun nañ dellu ci Baras yi mun nañ dépassé Baras yéen dugg defar dëkk bi ngeen ne non waa dëkk bi dañoo war a delluwaat ci Baras déedéet yéen bu leen neexee ngeen toog foofu boo leen demee ba comprendre que ne Baras xewi na ah yéen di ngeen ñëw ànd ak ñun dem defar seen bopp dem defar seen yaram yi ba doon ay góor dem wuti ji liggéey lañ leen wax. Kaliphone comprendre na ko moo tax ñëw na wut si mbindaanu fii nii France ndax comprendre nañ toog muy dox jeex na léegi may ña ca des yenn radigu yi ca des ñoom ils n'ont pas encore compris mais bientôt vous allez comprendre votre douleur parce que astuut bi leen dese bu jeexee billaahi di ngeen seen bu ma doon seen jabar yi astuut bi leen dese dañ ko jënd fondé leen ko. pour que ngeen commencé am tuuti am taat tuuti am tuuti force pour mën a dem affronter la vie normale mooy dem liggéey léegi nag man am naa seen temps parce que man damay ñëw liggéey si 2 heures de temps à l'avance saa yu mu toogee dinaa leen ko sabaj leen ko ba mu sax sab am seen temps buy bëgg a dee nag yéen nga ay ndax boo leen yeewoo instant bi li ma leen di yàq dégloo goo leen ko parce que comme c'est vous êtes des feignants yéen a ngi nelaw instant bi ndax yéen da ngeen nekk di waxtaan di ngondal ba ay 2 heures du matin ah bu nit yi bu ñuy xëy di liggéey yéen a ngi nelaw léegi boo leen yeewoo ngeen partagé ko bu baax a baax seen xarit yi nekk biir APR bu ñu yeewoo yàlla nañ tombé ci vidéo bi ñi si seen jabar yi muut fondé nañ dem jàng ji fondé parce que seen jëkkër yi mën a am ŋaam mooy genre ñoom Suzanne Camara yi ah ak genre ñoom Kaliphone moom jabar ji moom xam naa li mu ko war a fondeel war naa bëri wala mu koy toggal pat guddi si pour ŋaam yeeg force yi commencé génn parce que moom dafa ñëw pour def si manutention te manutention doole ñoo ànd bu fekkee da nga ràgg ba mënoo yëkkati kees ah dañ lay yokkal ay vitamines yokkal la énergie pour que yow boo demee liggéey nga mën a antal liggéey boobu noonu. léegi nag Kaliphone naa wax leen nga booy dof doflu ba nga dem wut fi kayitu sida yow t'as pas compris ta douleur li nga boo fi dof doflu ba wut fi kayitu sida liggéey doo toog fi mën a tey am. xaw ma na da nga dem Sénégal ñu defal la benn analyse ne la sida parce que yenn saa yi fii France am na ñoo xam ne dañuy àbb ko am ku sida pour mu dem defi ji visite médicale comme si ñoom la pour que ñoom ñu mën a am benn certificat médical lu sida
bu ñu paree yóbbu ko préfecture pour mën a am kayit léegi nag yow Kaliphone bés boo dof dofloo ba am fi kayitu sida fii ñi fi am kayitu sida yëpp mënuñu liggéey ndax man ku ñëw sama liggéeykaay yi naan man dama sida jël ma pour ma jaay carotte soo dama ko naan déedéet wóoru balaa nga may wàll léegi nag balaa ngeen di wuti ji kayitu sida réfléchiral 1000 fois ah balaa ngeen di wuti ji kayitu sida ndax boobu rek moo ci des kayitu sida rek moo ci des yeneen kayit yi yëpp échec nga ca am échec léegi nag benn kayit rek nga mën a dem fii nii instant bii mooy dernier bal bi nga war a tiré mooy si kayitu sida boo demee di demande kayitu sida réfléchiral 1000 fois parce que kayitu sida ah yombatul te boo ko xasee ba am moo mën a liggéey léegi nag man dama lay expliquer rek parce que dégg naa ah man waxuma ko sa xarit bi nga doon àndal moo ne moom da ngaa sida yow nag yow li la dal Kaliphone moo bëri parce que nee nañu da ngaa yoom benn da nga sida ñaar man moom franchement sida bi garaawul sax mais ku yoom sida ci monde bi ñu toll nii mooy yàlla natt bu gën a rëy ci àdduna an nag waxuma sa copain moo ko wax ndax ñaar yi nga boolee bëri léegi yow da nga am fit nga yoom ba pare ah ñëw di déclaré da nga am doom moo tax doom ji bopp ji doon nañ ko mës a gis parce que ba monde bi nekkee monde ba léegi mësuñu gis ku yoom di am doom te fajuwul ka la doon faj xulloo ngeen léegi nag instant bi xaamu jël sama dox naan man dama am temps dama teel a ñëw xam nga l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt te maam amul dara lu muy def ci àdduna moom bu amee temps bu xëyee li ko ñor lay def ak li ma prévoir léegi nag am nga natt comme xëy si naan Kaliphone dama lay jox conseil lii da ngay tëj Sonko mooy président Diomaye mooy président ndax Sonko yi Diomaye Sonko nga dugal ko sa biir xol bii ah jël ko natt ko xam ne Sonko mooy Diomaye nga appliqué ko booy dof doflu ko préfecture lépp li nga bëgg a wuti ji préfecture dinaa leen ko yónnee kayitu góor jigéen échoué mariage échoué échec parce que dans un pays normal xaw ma kan ma xool Kaliphone ma naan da koy jox kayit yow xaw ma ba dëkk ngay dem ah ba nit di la xool ne day jox kayit yow xam nga ne tubaab bi sax prévoir ñu kayit boo xam te ne moom nga war a am ah ak ki ko war a defar kooku yàlla sàkk ko yow kayit yi nga war a am France ki ko war a defar yàlla sàkk ko tubaab yi prévoir uñ ko ci registre bi léegi nag yow comme ban condition ngay ñëwee wutee kayit Kaliphone mais man dinaa ko laajte bu dee kayitu sida liggéey moom doo ko mën a am te boo amulee liggéey doo mën a dem vacances Sénégal aller retour doo ko mën yow yow nga dem yow dëkkatoo Sénégal yow nga ne yow beneen dëkk nga dëkk yow Kaliphone te yow boo demee beneen dëkk da nga ñàkk chance parce que ñun temps bi ñu doon ñëw sax boo demee préfecture du ñu jël sa baaraam yi xool ah yow jël duñ jël sa empreinte yi avant kenn daan loon jël empreinte yooyu da nga tombé ci jamono boo xamante ne sa empreinte yi yóbbu nga ko fa ba nga bëggee nekk góor jigéen yóbbuwaat fa sa empreinte yi ba nga bëggee marié yow sa empreinte da nga ko fa yóbbu 2 fois mu échoué léegi nag yow 3e fois bi mooy bu sida bi j'espère que boobu dina jàll ndax boobu bu jàllulee non Kaliphone boo daf looloon nag ba nga nekk un faux sidéen boobu tu es mort moo tax ñu naan waa nee nañu man dafa sida yow Kaliphone duul yi nga nar a duul préfecture ah man dinaa ko topp à la lettre topp ko à la lettre yow sa cas dafa ma intéressé wul benn sénégalais mais man dafa ma intéressé te yàlla dala nattu Macky Sall nekkatul président de la république dafa jël sànni la jox la passeport diplomatique ne la demal France fii mënoo fee liggéey ak passeport diplomatique ça c'est sûr Kaliphone amoo këyit ça c'est sûr Kaliphone fi ngay liggéeyee doo fa mës a def live direct instant bi léegi nii dof la yooyu noonu nag damay def live direct léegi am naa këyit doo ko fa def boo fay def ñuf la dañ lay tëj sa patron 15 000 € d'amende ah lay am sa patron ah bu fekkente ne da yow da laa embauché yow Kaliphone te yow xam nga ne ñun on va pas te rater premier patron bu lay embauché fii Kaliphone mooy tu es mort nit ku ñuul moom sénégalais moom kenn du la jël ci entreprise am kenn ndax sa lii dañ koo tëjut léegi nag yónnee leen ma ko ci Kaliphone
fa ñu war a ñaxtoo autorisation manifester moom booy dof lu ba jël ko billaahi nee naa la jour bu manifestation bi ñu naan Californie mu ngi fi Macky Sall moo fi doon nekk ngi ñëw ci ay manifestation di génn ci mbedd bi di filmer mais fii booy dof lu sax ba ñuy dox ci mbedd bi nga filmer ñu dañ lay dem porter plainte su ko defee ñu tëj la ñëpp am jàmm mais di ñu may jàmm par la force doole mbaam Californie di ñu may jàmm billaahi di nga regretter di nga ñëwaatee France xam nga dafa am premier tour ak deuxième tour yow deuxième tour bi bu ñu la labalee comme ni ñu labalee Macky Sall billaahi da ngay gisati avion sax da ngay daw dootoo mosatee dugg avion da ngay gis avion jaar ni nga ni déedéet du ma jël avion fuuy nga bay bëgg a dee voilà parce que yow da nga foog ne yow dans ta petite tête d'abruti en plus Californie xool boppam moom nekk man yelloo naa am passeport diplomatique comme si moom avec sa personne dama mel ni man moo xool sama bopp ba mu neex ma ne Sonko daf ma war a jox passeport diplomatique mais di kii ko toi non Californie daf ñu yeb Californie daf ñu yeb xam nga gars yi daal partagé leen moom yegg ci ñoom waa APR yéen a ko tax yéen la seen xol bon yéen a mer yéen am lu leen métti ñun am ñu lu ñu métti on est tellement motivé ba 2 heures de temps li ñu ñëw avant liggéey bi commencé ndax tellement qu'on est motivé ndax président Ousmane Sonko mooy président may wax Sénégalais ku ci nekk fa mu jàpp na ko jàpp mu gën a dëgër gën ko def bu baax a baax noonu rek ngeen mën a jëmbalee président Ousmane Sonko affaire bi du ci wax ci ay action la action la ñu toll te Sonko nag dafa nekk gaar bi ñu topp ci ginnaawam ñu dañoo am liggéey am xëy di dund bu normal loolu la leen ëppalee Sonko du yeen parce que nit ku nekk ni nga mel noonu la say xarit mel noonu la say àndandoo di mel kii se ressemble sa semble looloo leen différencier su Sonko yéen ay feñoo ngeen comme ki leen jiite ndax la preuve en est que jabaru Sonko yi ñu ngi liggéey jabaru Diomaye ñu ngi liggéey Marème Faye Sall mosul liggéey elle n'a jamais travaillé moom moo ko wax mosul liggéey femme au foyer la femme au foyer boo xamante ne elle n'a même pas pu créer des enfants yoo xamante ne ñoo nekk les plus intelligents au monde man yàlla bu ma defoon ma nekk femme au foyer sama jëkk nekk fi président nekk fi ministre ma am moyen yëpp billaay sama doom yi ñooy gën a intelligence yu monde bi mais yéen seen doom yi doomu Sonko yi premier rek lañ jël ci classe bi doomu Marème Faye Sall ya Macky Sall nga xam te ne ñoom seen yaay mosul liggéey ñoom rek lañ doon toppatoo xanaa il s'occupe mal de ses enfants ñooñu ndaare la ñuy jël du alimentation équilibrée ñaare ci lekk bi ndaare ci jàng bi léegi nag yóbbu leen ma ko waa APR ba ñu déglu ko parce que yéen a naag xaste 1 2 3 ngeen commencé di wut sikk léegi nag naa leen war yéen yan jéeg lañ leen fi indi ay jéeg yoo xamante ne ay jéeg exemplaire seen doom yi dañoo nar a tekki dañoo judd ba ñu judd lañ tekki dégg nga muy Diomaye mu nekk président Ousmane Sonko ndax seen yaay yi dañuy liggéey seen yaay dañu am métier seen yaay dañu toog jàng dégg tubaab civilisé duñu mbaras instant bi tout va bien tout va très très bien classe bi ñu am rek yàlla dafa mel ni daf ñu génne woon ci hôtel benn étoile yóbbu ñu ci hôtel 5 étoiles instant bi ñu ngi suñu 5 étoiles yoo xamante ne du yéen ñu mel ni yéen ñoo ñu koy yàqal maa ngi leen di bàyyi ngeen partagé ko le maximum sama gars yi ba mu yegg ci waa APR képp ku am xarit waa APR képp ku bokk ci panel waa APR ngeen dugal ko foofu ñu dégg ko maire yi léegi instant bi dañu tëj seen gémmiñ ñi nga xam nañ ne Sonko 1 2 3 instant bi moom moo yore lenke yi kenn royetu fi la meñ ñëppay appliqué ñëpp a free partagé leen Naby Vision bu leen ko nag yóbbu ci panel waa Pastef ndax waa Pastef ne sont pas concernés ñu ngi liggéey taluñu ma mais yóbbu leen ko ci waa APR yi amul xëy képp ku am xaritu waa APR partagé ko képp ku am yaayu waa APR partagé ko comme ça ñoom ñoo xam lan moo leen di xaar